nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi l'observateur yëglekaay ne moo yow réew mi lu ci xew ba gone yi di faatante nii rek yëglekaay gi ne xoolal ma lii ñaar ñi nga xamante ni ay raxaskati wata lañu de ñoom ci seen biir ñoo doon xëccoo laa la wax ab siphon maanaam morso ba nuy fompe wata yi da ngay seet lii rek maa ko moom ak moomoo ko rek dong ñu giita ŋaas ci ba kenn ka daal di jam morom ma laa la wax pëq paaka ba mu ñàkk ci bakkanam nii doy na waar ñu dem ca géejawaay wópp law la fa xew a mais tamit te doy waar laas yëgle kaay ne ma géeja waaye kay xam nga grossesse non désiré maanaam grossesse yi nga xamante ni kenn bëgg koo am ñii ñu ëmbal leen ñii ñu yoole leen mbaa ñu nax leen ba def leen ko yëgle kaay gi ne lan fa nemmeeku laa la wax toll na ci 700 te géeja waaye kay yëgle kaay gi ne sexuel précoce kay moom dafa bari lool te yéeme l'observateur yëgle kaay ne ma benn dëkku demul Tambacounda des Tambacounda kay la fa xew kenn daa xamul lu muy niru image yi mujj naa wër réew mi yëgle kaay gi ne ma ab vigile laa la wax ab gardien ak ñaari xale yu jigéen yu ndaw yu tuuti yu am 8 ans ci ab bâtiment bu pareegul moo man gone yu am 8 ans looy wuti ca ñoom ca yibim réew ku dee ci marché de yaa tàgge sa bopp moo taxit image yo wër na de réew mi fi mu toll nii ñi nga xamante ne ñoo di góorgóor lii tiit la ñu def rawatina ci nekk ca Ndakaaru njaay jal jóob lu rekaat yëglekaayu bët bi ne tiit ak njàqare gu metti te tarkay moo dar ñi nga xamante ne ñoo di borom kër yi ndax kat waaj ji da ngay seet lii rek tabaski gi laa la wax ay fan sënkam daal di cay des niki suba ak jàmm ak salaam ci dimanche waaye yeewi askan wi fa séenee wone seen bopp yëglekaay gi ne Walf Fadjri quotidien waaw ni ma dimanche sub sans danger la ñu nemmeek moom kay dimanche bi nga xamante ni njiitum réew président Macky Sall ci la fas yéene amalub discours am waa ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa yeewi askan wi fas yéene mars man leen fu ngeen jëm ñu ne ma dañuy dem dindi ji bu la gis yan ñu ne ma barrière ya nga xamante ni laa wax ñoo nekk ca kër Ousmane Sonko bëggunu benn yoon mu tabaskee fa faaw nu doññeti ko ni ko nget dindi revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf-saf ak jar fur foor tàng jër nay leer de li ci am ba des daal moo di préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi moom yëgle kaay gi ne tere na lépp lu yëngu-yëngu niki le 23 ba le 25 tribune yëgle kaay ni ma chamboulement dans la gendarmerie nationale l'équipe du général Moussa Fall renforcé yopputalo yokk mani yokk na doole cere waaw dolli ñeex surtout quotidien yëgle kaay ni ma bu dee nag ci candidature njiitum réew président Macky Sall gi F24 day taxaw nañu nee ñu résister nañ ko ba pare di woote résistance laas yëgle kaay ni ma waa F24 kay xam nga lu ñu bëgg a xool mboole seen candidat yi bokk ci élection yi présidentielles yi teg la ay charte yoo xamante ni ci ngay tënku yor yëgle kaay ni ma am na ay sénégalais yoo xamante ni day manifesté wu nañu wane nañ seen bopp ca kanamu CPI ñoom day la ñuy fësal di ko wax moo di Macky Sall dictateur wópplo Macron complice yor yëgle kaay ko xam le du samay kàddu ña nga naan justice pour no more Vox Populi yëgle kaay ne ma njiitum réew président Macky Sall ak Macron tête à tête la def de moom nag la muy laaj moo ne ana lan la ñuy waxtaane officiellement enquête yëgle kaay def xaatim mu yaatoo yaatu ci ki nga xamante ni moo di Wade fils waay kooka Karim Meïssa Wade lay wuyoo doom ci Ablaye Wade njiitum réew mu askan sunu gaal ma wan le retour laa la wax di kat na ni waat sa mbax ci jeu politique gi la ci réew mu askan sunu gaal ginnaaw juróom-ñaari at yi nga xamante ni toog na ko laa la wax yënguwul wópputalaw ñëw na ne boolewul ma ci dama cee bokk grand panel yëgle kaay ni ma prolongation du protocole de Rebeuss Karim laa la wax anu dem seeti ka nga xamante ni moo di bés bi de jour mu jox kàddu ki nga xamante ni moo di Alioune Sarr ma nga naan ñas AFP ak man ñu wax ki nga xamante ni moom moo di président mu def 3e mandat loolu violence la wax na la nga xamante ni moom la coalition bii di CAP 24 proposé ba nu ko laajee ca waxe Icon City la mu wax moo di déception la waaye Icon City moo di dëkk bi nga xamante ni yëgle kaay gi nee dim réew te Icon ni woon da koy def fii ci réew maskanu sunu gaal ma ni foofu la ñuy jógee daa wuuti wéq jiital ga yëgle kaay gi ne ma wéq jiital gi kay fi mu toll nii xam nga embouteillage dëgg la ñu nemmeeku ci axe bi diggante Abdou Diallo Moussa Niakhaté Kalidou Koulibaly ak Abdoulaye Seck wéetététét ku dugg rek nga dee ni moom doo nga moom poste ba record yëgle kaay ni ma kaay moo wax la nag gis nga ci juin bi ñi dañoo wone seen bopp de Niakhaté Jacobs Cissé Habib ak Jackson fi mu toll ni tembe ñi ngi seen digg doole de Cissé waa Pathé Cissé laa wax kay sunu lamb yëgle kaay ni ma nan wax nag ci jàggiruur gi moo sunu sport national la ñoo ko moom de ñun kese laa la wax moo taxit faaw nu wax ci Ama Baldé Gris Balla Gaye ak Eumeu reporté Modou Lo ak Ama Baldé fu mu toll ci mim réew combat yu mag yi daal fi mu toll ni xawma lu leen dal waaye nag kaay ma wax la prochaine affiche bu yéeme te doy waar bu mag bu ngande bu ponkal laa la wax waay wax ma kan ak kan la diggante Lac de Guiers 2 Siteu combat bu njaar ndéem la te combat du ko dàq itam nag sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi kontaane waat leen bu baax a baax nag joxaat leen seen wàcc ci waay yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu ci biir réew biti réew ak fu ngeen mën a nekk nag di ma teewlu saa su nekk rek ngeen may xaar ngir ma ñëw rek bégal leen donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kontaane leen mi ngi noonu waaw mën nañoo wax ci li ñu tàmbalee grossesse précoce yi sexuelle précoce
waaw loolu nag doy na waar nag waaye yéen géejawaay gii nag ñoom nag lu leen dal nag ba nuy teel a sëgg ci gone yi ba lii sexualité précoce lii rafetut ba 700 grossesse am ci non désiré lii doy waar la lu yéemee ngi nii man di réew mi ndax nii lees koy wàccam déet man daal dama jommi man bàjjan xujja de tey jii teet xoolal ma la xewati fii rek ci ab chiffon maanaam mooy yooyu ku yor wata xam nga dañoo yoragutu wata moo tax bu ñuy expliquer ci loolu day xaw a doy waar waaye ñi yor wata xam nañ lii chiffon mooy li laveur yi maanaam raxaskatu wata yi di fompe wata yi dan ko doon xëccoo ñaari laveur yi di ko xëccoo di ci giita ngaas di xëccoo moo sama chiffon la ba kenn ka poignard maanaam jam ca morom ma teet ba kaso fi waay fekk ko ci nii nag lii nag métti na waaw lii dafa doy war cey ndogal fu ne lay jaar chiffon dong Tambacounda waaye nit ki nag li ngay liggéey danga koy bëgg danga koy fonk waaye nag faat moom cala fala bët yam waaw terminus de lëy moom fala yam waaw mi ngi mel ni sama micro bii nii rek boo ko bëgg na jël ci man day mitti rek waaye duma la ko jox waaye nag ànd ak xel maa moom am jëlal dem wuti beneen ñu dem Tambacounda ab vigile mooy gardien ak ñaari fiet maanaam ay xale yu tuuti yu ndaw xale bi am na 8 ans xale yi 8 ans lañ am ci bâtiment ba vidéo ya diggal ba image yu wër waaye lii moom it nees ko loon ko mën a dippee ci réew mi nag man nag damaa waaru lii daal loo dëgër rek loo dëgër rek wax loo dëgër rek addu boo nee duma ci addu faaw nga addu ci rek kenn mësta gis lii baax na man xaaral ma xelli café gi numéro WhatsApp bu Damel ñi koy laajte 78 la 453 48 86 ñu dem café gaa ngi noonu café balaa neex saf-sap ak jar ak ko wax moo di Baye Modou Yadd maa ngi koy biggee di biggee Binta Sarr sama xarit la waa Binta moom sama xarit la Pullo waaw mbaa jël nga sa kaasu café loolu la laaj de yow mi ne café balaa neex saf ak jar pour le moom it sama xarit la vraiment ku baax la moom it ku baax la maa ngi koy bigee Lamine Ndiaye maa ngi koy bigee bu baax a baax di bigee Aboubacar Dabo moom it danoo yàgg macha allah maa ngi koy bigee bu baax a baax Cheikh Omar Diop itam maa ngi koy bigee Khady Faye maa ngi koy nuyu macha allah sama yaay Astou Dramé sama yaay bopp ji kontaan naa ci yow yaay booy kontaane naa la bu baax a baax big naa ci yow di la jox sa wàcc waaye ana koddu bëgg naa ko bàcc maa ngi koy nuyu Babacar Dieye maa ngi koy nuyu waaw neex fuur foor far de ko ci boole Mamadou Diouf bëgg naa la di bëggee Guèye ma bëggee sama xarit la Dame Kunte également di bëggee nag kenn ci man Abdou Salam Sarr waaw lay Salam Sarr bëgg naa la moom di xarum tabaski la ma daal di fàggul maa ngi koy bëggee bu baax a baax kontaane ko waaw Abdou Salam Sarr bég naa ci yow lool itam nag lool kontaan naa ci yow di bigi bu baax a baax Keba Dia waaw Omar Diallo maa ngi koy nuyu Saliou Sila sama xarit la maa ngi koy bigi Mor Seck waaye Mor yow sama waay nga Abdoulaye Diop Keba Dia Koumba Si ñëpp laa bigi de xam nga ni man moom ñëpp laay bigi waaw kontaan bu baax a baax ci bàcc sama xarit borom italiano am naa ñaari bàcc ma sàmba léegi nag moo borom italiano ñëw na waaw borom italiano ñëw na bàcc maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay waaw dañuy doxantu nag ba gànnaar tamit waaw foofu dañ fa am tamit koo xamante ni wax dëgg dañuy béggee di ñu safoo bu baax a baax di ñu tiitaroo def nu ki nga xamante ni saa su nekk rek dañuy bàyyi xel xam nga loolu tamit yombul waaw loolu tamit yombul mooy borom Marrakech sama xarit borom Marrakech maa ngi lay biggee bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye di la wax ni kontaan naa ci yow itam waaw ndax nit ki amul lu dul ki kay biggee ak ki koy tiitaroo
Xadi Fay maa ngi koy nuyu ay sondoom ñoom Amina Mbacke Ndiaye ñoom ñëpp bëgg naa ñëpp bàyyiwuma kenn samay niti bopp femme strict sanitaire Sam Ndiaye daf maa defal lu ma kenn defalul macha allah fekk ma ci ay tartar mu génn ma ci femme kontaan naa ci yow. wallaay kontaan naa ci yow trop kontaan ci képp ku ñuy teewlu bàyyiwuma kenn mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi Pirub Ndëri Matam Saint-Louis ci Kicoor dañ maa parrainé lendemain tabaski ca Gosaas gone ya waa Agit ñoo ma parrainé nekk na sama bisu bopp nag ndax Agit tamit bokk naa ci ñi ko sos aussi également donc buñ demee ba tey ji yàlla dogal lii ñu bàyyi ñëpp tànn ma ni ma yow la ñu parrainé loolu tamit c'est quelque chose boo xamante ni c'est à saluer mbokk yi kontaan naa ci yéen jox leen dig daje sama waa ji congaan borom Mboro yow xam nga ni faaw ma bëgg waa Mboro gi yëpp imam ba chefu dëkk ba maanaam borom dëkk ba maire baak ñëpp bëgg naa leen jox leen seen wàcc waay jaraaf ba waaw kontaan ci yéen tëyeer ya sax maa ngi leen di bëgg Mboro samay xarit lan waa Saloum bëgg naa leen bu baax a baax kontaan ci yëpp nag jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm